باي الأمين باي الأمين باي الأمين خليفة بابكر باي الأمين خطب بيدكال غوث بيدكال مكين جول فين أنا جول فين جولف جولفي جولف جولفي ni ngeen def ni la ni ngeen def ni la bisu gam ci ngoon tontal Seydi Mbaye ñoom alaaji teew ñuy way Seydi Mbaye yenen habibi rabbi sil wafa al muntami li surfa fayalahu min ta'iri wa xana ñi bëgg Seydina Muhammad ni wuñu fi famatuhu ibadatun wa hubbuhu sahadatun wa zikruhu ziyadatun ya fawza hibbi zakiri akhlaquhu mutahhara rabbana wa karrima borom gamu gi wax nga ñu kiiraaya mu doon sabali yàlla kii bi doon wax nga ñu gi jëkka daboon na mu ci sumbi way nga ko singaari wax nga la xewoon ca tiinu zamzam Cameroon xëy sakkatiin ba ngir kañaan la ko ca dal wax nga ñu ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom gàmmu gi Seydi El Hadji Malick lum ñu ci wax kenn du ko ci wax ni xolal ne ndeysaan suñu maam Maodo ñaari rakka la daan naafila guddi benn bi day jàng Fatiha Baqara ba Mariama bi ci des mu jàng Fatiha Mariama ba Naas fajar jot Maodo moo daan noddal boppam ndax moo daan njëkk ci jumaa ji mooy njëkk a noddal xolal ne ndey fajar jotee Maodo taxaw ca minbar ba di woote naan Allahu akbar Allahu akbar wax nga Rasul kañ la yaay jafaatu wax nga kañ la baay ba faatu wax nga kañ la baay ba faatu wax nga kañ la baay ba faatu wax la Abdalaay ba ci alal mu dondu ko wax nga Rasul kañ la yaay jafaatu wax nga kañ la baay ba faatu wax la kañ la baay ba faatu wax la Abdalaay ba ci alal mu dondu ko wax nga Rasul kañ la takkoon Xadija wax la mu jëloon ci ay gëléem ngir cane woon Xadija Mawdo nga ko wax nga gëléem ga mu rayoon ci ciit ga jaam yëfa dikoon di fecc ngir xumbale woon ciitam ga Mawdo nga ko kañ la ko Yàlla yónni woon kañ la ko Yàlla yónni woon pour ma ko Jibril fekk ma Jibril faaj lépp jaxaay kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah ni borom daara ji nee na mooy Mansour baa nga ni sóor Seydi El Hadji Malick ne boo ko bëggee dégg almadaagi ma tëgg ko bi xawsatin tuwiyat aw xaysatin yamalun zaatu lawu xamarun xoddatu falaatu waaw Mawda maa ko
لخوتك بقوسة تويت أو قصة يمال ذات له قمر هدت فلا وصليا يا إلهي أنا نسب تحسب الأولى بأولاو خلدتها نجومها جوساو موتاخ بروم خام-xam yi ñoom ñooy jàngale naan ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamukum mooy jàng leen ci seen askan nu ngeen bokkee ak seen mbokk Seydina Muhammad Abdullahi ay baayam Maodo ne maa lay wax moom Maodo moom yonent bi borom gàmmu gi ni mu jokkee ak ay mbokkam Seydina Muhammad Abdullahi ay baayam Abdullahi abnu Mutalib ay baayam Hashim Abdul Manaf ay baayam Abdul Manaf Xusay ay baayam Xusay Kilaab ay baayam Kilaab Murrata ay baayam Murrata Kaab mooy baayam Kaab Luway mooy baayam Luway Xaalib ay baayam Xaalib Fihir ay baayam Fihir Maalik ay baayam Maalik Nadar ay baayam Nadar Kinaanata ay baayam Kinaanata Xusaymata ay baayam Xusaymata Mudrikata ay baayam Mudrikata Ilyas mooy baayam Ilyas moo doon wër ca Kaaba ga ñu dégg leeru yonent bi ci ndigg la muy tawaaf naan labayka laahumma labayka labayka laa sharika laka labayka innal hamda wa ni'mata laka wal mulka laa sharika lak Malick Mbaye bolle moom la sama Maodo naan wa fii sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasma'uhul mawazimu bil azimi cey Maodo Oustaz Malick ne xolal Seydil Haaji Malick Ilyas Mudar ay baayam Mudar Nizar mooy baayam Nizar Mahat mooy baayam Mahat Adnaan ay baayam ñaar fukki maam ya mat Nasiril haqq Nasiril haqq Nasiril haqq Nasiril haqq Nasiril haqq haqqi bil haqqi talhatil haqq ñetti ñooy tariqa ñetti ñooy tariqa ku ci di tabi aljana yóbbaale say jabar yóbbaale say doom yóbbaale say jabar yóbbaale say doom sa di benn du des koo ca may jabar day tabi aljana ku la ca may jabar day naani kawsara fokk nday yak baaj diina fokk nday yak baaj diina nanga dimbali yaay diina nanga dimbali yaay diina dimbalil yaay diina deppalel baay xale bi yurugna dimbalil ma yaay booy jàppalel ma baay booy yërëmal ma xale bi dimbalil yaay jàppalel baay booy yërëmal ma dimbalil ma yaay jàppalel ma baay yërëmal ma maam xale bi dimbali yaay jàppalel baay yërëmal maam Maodo ko waxte as ay waxam doon lii la Maodo wax jaxaay ay waxam doon bala nga dee doon walli bu bëggee Cheikh bala nga dee doon walli Maodo ko wax ولم يموت من يحب شيخنا إلا إذا شرع وليبيعطينا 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 دين بوكيتي وندني تابي الجنة بوكيتي ونيلي تابي الجنة بوكيتي ونيلي تابي الجنة بوكي كرما ساريلي تابي الجنة soppay Maam Maodo ile tabi aljana boo jullee suba diina la bak boo jullee suba diina la ba jullee timis nga jël sa kurus di jàng Faatiha mu
muy benn yoon astaghfirullah aziman seen loxo ca kaw la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wal hayyul qayyum fanweer yoon salatul fatih juróom fukki yoon salatul fatih billahi moo bari njariñ salatul fatih Maodo ne ñëpp lay ramb li moom fukk ak ñaar nga am juróom ñaar salatul fatih billahi moo bari ramb salatul fatih Maodo ne ñëpp lay ramb juróom fukki yoon nga jàng haylala te mooy la ilaha illallah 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 yàlla kenn la yàlla kenn la qul huwallahu ahad yàlla allahu samad amul nday amul baay bi yàlla kenn la qul huwallahu ahad allahu samad amul nday amul baay bi yàlla kenn la allahu ahad allahu samad amul nday amul baay bi yàlla kenn la téeméer yoon nga jàng jawhara li mu fukk ak ñaar nga am juróom ñaar yonent bi teew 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 sallallahu alayhi wa sallam teew ñoom Omar teew Usmaan teew Aliyu teew Cheikh na Tijaani teew Muhammad Ali teew Allah yawmuhu ma daanele foofu illa anna ilahi tawbatan borom parasol bani ala hablal mawaddati jadidiya fa fi tijdi nahya kulli illa anna ilahi tawbatan qablan سنين بنبي عبقري أريحي سفي الله ذو خلق مصطفى إلهي توبة سانغو جامي هو الغيرنين ورنين البرايا صديق الوجيد ذو خلق حسينا إلا قلنا توبة قبلا كم كدنا منين يوم ذو اسم منين منين يوم ذو اسم افلني منين يوم ذو اسم الله جمالك وين ينن منين يوم ذو اسم برجنا منون خير كسبين بي ومفتاح ومصباح جواد مصطفى عين من مدين مناجا مرتدى وليس على المخيم برقني بيجي عين القلنا ليس عيبرقني ماسله به نيل على جمالني فيا وجبا لزينه برقني ونور الأزلي فيما من بمجد قبل الولادة اسم مجد قبل الولادة باسم تيل قبل الولادة
بمجد تراها أمه دون بمجد نقين في ولادته قرين يعيي كل ذي عقل خمغ بمجد ومكحولا ومسرورا بمجد أتى يوم الولادة بمجد كل دين علينا الحمد حمدا قرحينا عزف عنا المقافى كل دين إلهي يا إلهي يا إلهي على جمال إلهي توبة قبل يفلني فنحمده ونذكره دائما كذا الإمحال من اللون صلى الله عليه وسلم على جمال النيلة توبة قبل نبي كان قبل الكون نورا فجان قبل وحي كل على إيمان النيلة خليل يعوج بالمحسب وانزلا ولا تبغي عن حيفه متحولا فأكرم بمن تحره منزلا أحق عباد الله بالمجد والعلا نبي له أعلى الجنان مبوأ يننتي يلا محمد أفاد الدا فيدا وأعمل سعادة فساس بذاك الخلق لينا وشدة فيا حبذا منه لمن شاء عمدة إمام لرسل الله بدءا وعودة به يختم الذكر الجميل ويبدأ ينتهي محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم فمن ذا الذي عن حسن وجهك يبصر صلى الله عليه وسلم فسيسك كافور وربعك عنبر خبزك ياقوت وباقيك جوهر يا سيد زارات جئتك قاصدا أرجو رداك واحتمي بحماك ويا غاية المنى صلى الله عليه وسلم فيا زينة الدنيا ويا غاية المنى
فمن ذا الذي عن حسن وجهك يبصر والله يا خير الخلائق إن لي قلبا مشوقا لا يروم سواك أمامي كتاب الله والبيت قبلتي من الأديان أعلاق وأفخر والله يا خير الخلائق إن لي قلبا مشوقا لا يروم سواك يا رسول الله كنت رجاءنا وكنت بنا برا ولم تكن جاه وبحق جايك إنني لك مغرم والله يعلم أنني أهواك كنت رحيما هاديا ومعلما صلى الله عليه وسلم يبكي عليك اليوم من كان باكيا فدا لرسول الله أمي وخالتي وعمي وآبائي ثم نفسي وماليا أرى حسنا أيتمته وتركته ñoo njëkk a gàmmul yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bi mu nekkee ci biiru yaayam moom yonent bi weer wu ci nekk ci juróom-ñeenti weer yi am na yonent bu ñëw ndokkeel ko ci ëmb gi mu ëmb ki nga xam ne mooy sangu nit ak jinne wa jaa aadamu tabshiran wa siisu laha idrisu nuuxun wa huudun walqalilu simi summa zabixu kalimullahi kilmatuhu min awali shahri fi tartibi la tahimi nee na weer wu njëkk wa yent yàlla ma aadam ñëw na ndokkeel sayyidatuna amina ci ëmb gi mu ëmb sang gën ji mbindéef waaw nee na weeru ñaareel ba yent yàlla siisu weeru ñetteel ba yent yàlla idris weeru ñeenteel ba yent yàlla nuux weeru juróomeel ba ki nga xam ne mooy xalilullah di yent yàlla ibrahim waaw nee na ka ca topp mooy azzabiixu mu yent yàlla ismail waaw ka ca topp mooy kalimullah di yent yàlla muusa juróom-ñeenteelu weer ba ki nga xam ne mooy kilmatuhu di kalimatullah waaw di yent yàlla isa alayhimu salaatu wassalaam kon yonent yi ñoom jëkk a màggal juddu yent yàlla muhammad waaw ndax weer wu nekk ci juróom-ñeenti weer yi ko yaayam ëmb rek weer wu ci nekk am na yent bu ñëw ndokkeel ko waaw nga xam ne laataa muy juddu lañu annoncé way juróom wu jigéen di sayyidatuna amina ne ko kii nga ëmb mooy sangu nit ak jinne sangu mbindéef yépp waaw min baadi ma qad xala waawun yuxaalu laha ha anti xummilti badran sayyid al umami waaw waaw bi mu amee juróom benni weer ci lañu ko annoncé ne ko yow kat yëgal ne yaa ëmb ki nga xam ne mooy sangu xeet wépp waaw tegal ko ca nag bu juddoo nanga ko tuddee muhammad waaw iza wada'tihi sammihi muhammadan al amraktumi ayya kitmanin fatagtanimi waaw bu juddee nanga ko tuddee muhammad waaw waaye nanga ko nëbb loo mën waaw soo bëggee jariñ at mi mu juddoo adduna dafa naat waaw lépp yomb lépp barkeel ci Xaaji Maalik nee na faxdarati al ardu wal asjaaru qad xamalat
fa summiya al aamu aamal fatxi wa rafami waaw nee na at ma mu juddoo suuf dafa naat waaw garab yi meññ waaw ñu tuddee at ma atum xéewal waaw ak atum ubbeeku waaw nee na yàlla bokk na ci li mu tëralee yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy at mi mu juddoo jigéen sax judduwu ci waaw walin nisa azina arrahmanu hamla zukurin dalika al aam ikraman li muhtarami kon yent yàlla muhammad yàlla moo njëkk a màggal juddoom yeneen ci màggal juddoom moom ci boppam màggal na bisu juddoom kon bu ñu yàlla xéewalee ku toll ni Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu mu ne nañu ko màggal te buñ koy màggal nañ ko màggalee ci loo xam ne du lu xaraam waaw Xaaji Malik Mbay way na ko léegi ala azimu waaw leylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu waaw màggal leen juddug yent yàlla muhammad ngir sàkku yiw waaw feeg yéen a ngi koy màggalee ci loo xam ne du lu xaram waaw kon yàlla fayal ñu Seydi Xaaji Malik yal na yàlla fayal ñu itam mag ñi lépp loo xam ne yiw la wu ñuy séentu ci guddi gii yàllañ ci yàlla baddil lu yaatoo yaatu ci barke yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wax dëgg fa yàlla da ngeen a jógee seen kër ñëw seen kër parce que Xaaji Malik Mbay Bolle ku ko xam kaak aadama mais ku ko xam kaak section muxsinina lu yàgg la kon nag su fi ñëwee defaat fi lu mel nii ni ñaan yàlla mooy déwén yàlla nañu fekkaat ñun ñëpp kenn bañ a wopp kenn bañ a manqué su ñu ñëwaat yàlla nañu mayaat loo xam ne dañ fiy ñëw ci anam yoo xam ne mooy dàq niñ fi ñëwee mayaat ñu loo xam ne Xaaji Malik baatam bi gën a kawe joxaat ñu loo xam ne su ñëwee dinañ ko teral boo xam ne suñu jógee xam ne waaw moom suñu mii may ñëwal ñu ma sopp lan ñu ma bëgg lan ñu may tiitaroo lan kontaan nañ trop wax dëgg fa yàlla xam nañ ne ñun dañoo yëg ñun xam nañ loolu même aadama su la ko waxtoon sax da ngay ñëw parce que ñun soo ñu gisee sax da ngay ñëw jox ñu sa ñaari loxo ci ay nit ñu xeeblu ñun nag loolu xeebuñu ko fam ñu teg rëy na lool fi ñuy daaneelee nag jox président moo te li jotaay bi mooy Oustaz Malick mii li ñu waxoon ci commencement bi rek moom la ñu waxaat bi ko yàlla dogalee mu jóge fi mu nekkoon ba léegi ñëw tux si waat ñëwaat si koñ bi c'est-à-dire que mooy li ma bëgg a wax mooy ba muy jàngale nekk fi woon dafa nekkoon fu sori yàlla dogal ñu orienté mu dellu si waat fi mu dëkk bi mu ñëwee booba léegi ñu nag moom si mbalaanu wasifa yi ñu nag moom si mbalaanu xadara yi te bokkul si oustaz yooyu nga xam ne dañu ut buzz te loolu dafa bëri si jamono Oustaz Malick ku ko gis ak xam-xamam wax dëgg fa yàlla doo ko fogee mais fii nit ñi di toll na fa mënoon naa jénne damay wane sama bopp mais def ko foo ko fekk ñu nag moom ñooy nekk suba ngoon guddeeg bëccëg si mbalaanu wasifa yi kon nag jot na pour ñu wax ko ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa mooy ñoom Modou Gueye ñuy toog ak ñoom Abdou Diaw ñuy toog ak ñoom Abdou Gueye ak ñoom Adama Darame ak ñoom Aliou Mbengue kon day jaadu suñu nekkee ay ndaw nekk ak suñu oustaz si biir daayira bi ñu toog ba nga xam ne tey jii mooy bis bi nga xam ne moo gën a màgg si ñun muy guddi yonent bi kon day jaadu lépp li nga xam ne doon nañu ko defal ñun ndaw ñi ñu wax ko si kanamu njaboot gi yal na yàlla guddal aw fanam yal na yàlla guddal aw fanam yal na yàlla guddal aw fanam bu dundoo ay at yu bëree sans ordonnance lépp li nga xam ne wopp la ci moom rek yàlla ko suñu borom teggi ak képp ku fi teew sant na ñëpp gërëm ñëpp ñu ngi jéggul war nag kàddu yu bëri woon na te amul solo li si def nag ñu jox président Modou Gueye di ko jéggalu lépp li nga xam ne ñun wax nañ ko te waruñu kaa wax ñu ngi ko koy jéggalu bu baax. kon nañu ñaanal ñëpp surtout ñi nga xam ne peut-être ñoo fi nekkoon sànq ba léegi di tagg yonent bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla gën a wéral baat yi gën a yokk xam-xam yi gën a def fasaa di ñaanal aussi képp ko xam ne boo peut-être yaa ngi si jotaay bi rek wala ngay romb di dégg kàddu yi rek ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla defal tawfiix bu déwénee yàlla na fi fekkaat bu aussi déwén boo fi ñëwin nga ñëw fi beneen anam bu gën bi nga ñëwee ren yàlla mun na ko yàlla na ko def xam na lépp ay kàddu cant la ak ngërëm rek
waaye xam naa fi ñu njëkk rek mooy ki nga xam ne peut-être mooy suñu wàjjur bi nga xam ne peut-être moom ñu fekk si chaque année muy suñu yaay yi si biir ndax chaque année moom lañu fekk depuis 2006 ba léegi ñun ak moom te dara ñaawuf ndax chaque jour bu ñëwee rek niñ ko fekkee bu ñuy dem noonu lañ koy bàyyi suñ fi ñëwaatee ñu koy fekkee kon kooku amul benn yoon soppeeku kon li ñu koy ñaan rek mooy yàlla guddal fanam bàyyi ko tam ñu fiy fekk ay gàmmu di ñaanal aussi Pape Mbaye mi nga xam ne peut-être moom moo ñu yaatal ba ñu mën fee nekk tey ndax moom it wax dëgg yàlla nekku mi ngi Europe mais depuis bi nga ko fekkee ba léegi mën nañu kër gi seen kër la bis bu ngeen fi génne dafa fekk da ngeen am seen dalu bopp ba léegi wax dëgg yàlla dara sotteeku ci mosu ñoo ñëw ba maire ba ñu Pape Mbaye nee na nii wala Pape Mbaye nee na naa te su ko waxoon ñu yëg ko mais yàlla def na loolu amul kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko ñaanal aussi fa mu nekk yàlla na ko yàlla defal xéewal lépp lu mu mën ren rek bu dee yàlla mën ñu ko xam naa dañuy continuer di sant rek ñi nga xam ne peut-être muy ñi nga xam ne ñoo doon tagg yonent bi ndax damay wax rek ne man tey ni ma gisee programme bi introduction la ak développement ak conclusion ndax Cheikh Samb bi mu ñëwee def na introduction wax dëgg duggin bi rafet na wax na way na fu lu am solo macha allah di ko ñaan yàlla na ko yàlla yokk fasaa gën a yokk xam-xam bi aussi alpha yi suñu doom di borom daayira bi mooy bi mu ñuy wax dëgg yàlla développé na fi yaakaar naa oustaz Malick Mbaye ne mooy daj dëpp gi bi mu ñëwee def na conclusion kon yaakaar naa dañuy wax ne kon tey bisu tey bi introduction la ak développement ak conclusion te yaakaar naa la fi oustaz li ñuy wax ñëpp bi oustaz ñëwee def na conclusion bi mooy oustaz Malick Mbaye kon di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk xam-xam bi di wax nag dañ lay feddali suñu kóllëre ak yow rek ndax ñun xam nañ ne am boolewuñu ak yow kóllëre moo ñu boole ak yow te yaa ngi koy sàmm bu baax nag ndax yaakaar naa li suñu baaba si waxoon nit day sàmm kóllëre moom nee na woon du fecc kóllëre kon yaakaar naa yow yaa ngi si yoon boobu ndax bi ñu xamante yàgg na ba ñuy nekk daayira nga ñu daan parfois daan am jot di ñëw di ñu jàngal ba ñu dem ba nga amatuloo jot te jot bu ñàkk jot bu la ni gën a ñaanal nag day ñaan yàlla da nga dem ba am ba dootoo amat jot sax di ñëw fii di ñu teewal da ñuy yónnee loolu la lay ñaanal yàlla gën a may la xam-xam gën laa may fasaa gën laa yokk ba nga xam ne dootoo ñu talati ñun loolu la lay ñaan ndax ne la ko ñaanale woon nga doon ñëw daayira ba talatoo ñu pour mënutu ñëw daayira ba ay parfois nga fa daan yebal ay membre ñu fa daan ñëw say élément ñu fa daan ñëw di defa teewal dem ba loolu mënutu nekk nga fii yaa ngi fi ñëwaat benn bis nga xam ne peut-être moom lañ bokk yaa ngi def sa sacrifice chaque jour fi ñëw ñu lay ñaanal aussi fii ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga dem ba dootoo ñu talati yàlla na nga dem ba dootoo ñu talati ba ngay dem bay tant fële sa digg dëkk ba kon loolu yàlla mën na ko yàlla na ko def xam naa damay santaar ñi nga xam ne peut-être ñoo waral lii lépp muy sama waa daayira bi ndax ku tudd ama ku wal mburu xama tudd dëkk lañ ko xamoon kon yaakaar naa sama waa daayira aussi dama leen di sant di leen gërëm astafurlah maa ngi jégul na ndax am na ñoo xam ne peut-être ma leen a xamoon tëb muy sunu mbokk pas-pas yoo xam ne ñu ngi fi muy sunu mbokk saalum yi di suñuy yaay di suñuy papa ak suñuy rakk ak suñuy jarbaar ñëpp nekk fi ak suñuy jigéen ak suñu rafet te nekkin bi rafet lool parce que yaakaar naa depuis 2006 ba léegi ñoom it ñun ak ñoom ñoo fi daje dara ñëw fi njaboot gaa ngi màgg njaboot gaa ngi kii mais teewul amul benn débordement ndax kenn ku nekk cadre nga sa njaboot ba kenn defu ci loo xam ne boo peut-être dinañ xoolante di rus wala danañ tasawaat di rus yaakaar naa chaque année bu ñu fa dajee rek kóllëre gi day gën a feddali kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal aussi lépp loo xam ne boo peut-être mun ngeen ko ren it bu déwénee yàlla ngeen mën lu këpp ndax aussi loolu la ñuy ñaanal ñëpp ndax suñu mënut ngeen man su ngeen mënut ñu man yaakaar naa loolu lañ fi nekk woon te loolu lañ fi nekk it kon di leen ñaanal yàlla fa jàmm di ñaan suñu wàjjur yi xam ne peut-être ñu ngi si biir daayira boobu it yàlla fekk seen fan ba ca kanam a kanam ñi leen di yàgg di gunge